Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki jullit yi bokki taalib yi seen mbokk Abdou Karim Mbacke Mokhtar maay fas yéene indi waxtaan wi muy waxtaan woo xam ne day ànd ak exposition rek maanaam nga xam ne maa ngi ko jëmee ci kilifa bu baax a baax boo xam ne mooy Serigne Mandoumbe Mbacke Serigne Ahmadou Ndoumbe Mbacke mi ngi nii Serigne Ahmadou Ndoumbe Mbacke nekkoon jëmm ju baax joo xam ne mi ngi bokk ci juróom benn ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul nekkoon koo xam ne ku bëggoon Serigne Touba la liggéeyal Serigne Touba lool Serigne Touba gërëm ko lool mu nekkoon koo xam ne buñ lay wax ak mbaaxam fii ba suba du jeex nekkoon koo xam ne bu ñuy jàngalee ab liggéey ci moom lañ koy royee nekkoon koo xam ne liggéey rek moom la xam moom la daan def te lu mu masaa liggéey jox ko Serigne Touba nekkoon di ku sell ku am xam-xam ku baatine ku baax a baax àggoon ci yàlla Serigne Touba fonkoon ko lool ba moo tax na kilifa yu baax yi bokkoon ak Serigne Touba ñépp ku ci nekk rek joxoon nga ko Serigne Mandoumbe am na fu mu la tegoon sëñ Maam Mor Jaara borom Saam mi nga xam ne ñoom ci lañ sëtoo ku ne xam ne seen digg ak moom Serigne Touba boole woon na ko moom ba sëñ Maam Mor Jaara gërëm ko ngërëm loo xam ne rek yéeme na lool Serigne Mandoumbe nag nekk jëmm joo xam ne rek man li tax may def ci moom lii damaa am ci moom cofeel lool bëgg ko lool waaw moo tax ma nekk xeñtu ci ak mbaaxam rek di def ay gëstu yi ma def ci moom it maa ngi ñaan suñu borom rek yàlla defal ñu ci tawféex ba buñ ci am benn rëq-rëq wala benn gàllankoor waaw moom daal jëmm la joo xam ne daal fu sell la bokk itam ndax mbokkum sëriñ bi bu baax la te mu leen ko wanee ni mu bokkee moom it da ngeen xam ne ni mu bokkee moom gis nga ko nii mi ngi nii Sëriñ Mandoumbe ngi nii moom mi ngi gane àddina 1859 mi ngi làqu 1933 waajuram bu góor moom Sëriñ Mandoumbe mi waajuram bu góor mooy Serigne Sayid Mbacke Serigne Sayid Mbacke mi maam Sayid Soxna Bousso Mbacke mooy waajuram maam Sayid Soxna Bousso mi maam Maharam Mbacke mii mooy waajuram nga ñëw ci waajuram bu jigéen mooy Soxna Ndumbe Ñang Soxna Ndumbe Ñang mii mooy waajuram bu jigéen Soxna Ndumbe Ñang ku ñuy wax Serigne Baara Anta Ñang mooy waajuram Serigne Baara Anta Ñang mii maam Ousmane Ñang mooy waajuram kon ñaari néeg bi moom it néeg bu sell la boo xam ne mi ngi nii ba ñëw ci maam Ousmane néeg bii di gis nga ko moom it ba ci maam Maharam Sëñ Mandoumbe nag nekkoon koo xam ne gis nga ko mi ngi nii mi ngi gis nga ni ma leen ko waxee léegi rek 1859 la làqu la gane àdduna mi ngi làqu 1933 waaw ñii nag ñooy ay doomam muy Serigne Ibrahima Mbacke ak Serigne Modou Xabbaan Mbacke ak Serigne Ndaam Abdourahmane Mbacke ak Serigne Abdou Oumy Mbacke ak Serigne Abibou Mbacke ak Soxna Faati Bintu Mbacke kon ñii ñooy ak njabootam ñooy ay doomam bi nga xamee ne bàyyi ko làqu na nag ñii ñi nga xam ne ñoo nekk ay xalifaam ñoo ko wuutu nekk xalifaam nekk ñu baax sëriñ ñu ngi tàmbalee ci sëñ Ibrahima Mbacke mi moom mi ngi wuutu sëñ Mandoumbe sëñ Ahmadou Ndoumbe bi mu làqoo 1933 ay weer rek la toog suñ borom daal di koy woo bi mu fi bàyyi ko sëriñ Modou Xabbaan mi moo ci topp moom it mi ngi tàmbali 1933 nekk xalifaam ba 1975 mu bàyyi ko yàlla na yàlla yokk yaram mooy bi mu fi bàyyi ko sëriñ Ndaam Abdourahmane mi moo toog gis nga ko moom mi ngi toog ci 1975 ba 2012 moom itam mu làqu bi mu fi bàyyi ko sëriñ Abibou Mbacke mi moo toog nekk xalifaam ci li tàmbalee 2012 ba 2013 mu nekk xalifaam bi mu fi bàyyi ko nag moom mii lañ mujj a gis ci doomi sëriñ Ahmadou Ndoumbe yi bi mu fi bàyyi ko gis nga ko sëriñ Ibrahima Mbacke Khoudia sëriñ Ibrahima Khoudia Mbacke ibnu sëriñ Modou Xabbaan Mbacke moom mii sëriñ Ibrahima mii mooy xalifa bi fii mu nekk yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Ibrahima mii nag sëriñ Modou Xabbaan mii mooy waajuram kon nag maa ngi leen di xamal ne ñii ñu baax la ñu sell ñoo xam ne la seen waajur wa sëñ maam Ahmadou Ndoumbe maam Ahmadou Ndoumbe mi bëggoon ci lu baax
ak positif ba ñoom it ci yoon woowu rek lañ aw sëñ Mandoumbe mii day lu ne defal na ko sëriñ bi lu sëñ bi masaa digle kenn du ko ci jiitu te kenn du ko ci man ak lu mu mën di doon jumaay njaareem jeeg lépp rek maanaam vidéo bi nag dafa gàtt rek waaye sëñ Mandoumbe mii ay jaar-jaaram ak mu baaxam ak positifam ak bëggam lu baax waxtaan wenn waxtaan mënu koo jeexal waaye nag dañ ciy tënk rek na ngeen xam ne daal jëmma ngi ni ju sëriñ Touba gërëmul kilifa yu baax yi fi nekkoon yëpp gërëmul ndax jëfam ju sell te rafet te pësteefu loolu lañ ko ñëpp xamee kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa am ngërëmul sëriñ Touba boo royee ci moom rek yaakaar naa da nga am ngërëmul sëriñ